del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information. salaamaaleykum mbokk internet du Feeling Dakar ñu ngi leen di béggee bu baax a baax di leen nuyu encore une fois tey nag ndaanaan bii nga xamante ne bii am nañu ko mooy Baye Serigne Gningue ku wax Baye Serigne di wax Diourbel xam ne itam ni ma ko waxee yaakaar naa ni tey Bawol wërngal képp kenn moo fa teg tànk buy Baye Serigne Gningue di ko yëngal donc ci xew yi mais ci spectacle yi Bawol jox ko bopp trop ni ñu joxee Wally Seck bopp fii ci Ndakaaru noonu la téye Bawol moom ci loxoom Baye maa ngi lay nuyu di la dalal ci Feeling Dakar. maa ngi lay fay Xaadim maa ngi lay fay bu baax a baax di nuyu àdduna di nuyu Sénégal di nuyu waa Diourbel gi ñu fekk baax fekk ñu fa di am bu baax contentement ci ñëw fii ci Feeling Dakar Cheikh ak yow waxtaan ndax nit ku baax nga tey lu yàgg dëgg la donc maa ngi nuyu àdduna bi yëpp daal di profité di balu ñëpp ak ci bis bi ñu jëm muy bisu tabaski di bal ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jégal macha allah alors Baye Serigne tey boo ñëwee Dakar dañu am mbégte jàkkaarloog yow parce que on a vu que fierté nga aussi ci diwaanu Diourbel tey lan mooy sa secret ba nga tey showbiz bi pendant des années te artiste bu mësaan a xew benn année lay xew ñaar mu fay pourquoi depuis boobu nga koy téye. waaw mooy que ne toujours rek baat bi may wax mooy coow lu bëri li ci tool bi dàq na picc yi mais ñoralul dugub ji. donc liggéey rek te wàññi wax ji te nit ñi nu ñu mel ñun artistes yi nit ñi ñoom ñoo ñu ko def. donc nga delloo leen cër boobu noonu parce que bawal dafa bëgg ko yëg. bawal bu ñëwee fekk la nga toog boo amul loo ko jox sax boo tànkee ndox jox ko rek doy na ko. donc foofu daal jàpp naa ne fi lañu mas a teg suñu tànk te duñ fi jógee incha allah. donc yëg gi nga gis ne moo tax nga xew ba léegi ça veut dire da nga bëgg a wax ne nit ñi du question da nga leen neex mais dañu sàmm couleur sa diggante ak ñoom loolu nga bëgg a wax. non dama leen neex parce que yow xam nga ne carrément man li may def. donc man naa ko. mais nag ci biir loolu tamit dama leen delloo cër bi. parce que man pour man li ma gëm mooy man du ma artiste ndaanaan laa. waaw donc artiste lu mu la wax wérul. te ndaanaan day rus day jomb man ndaanaan laa bëgg a doon. ok artiste lu mu la wax wérul te ndaanaan day jomb c'est-à-dire nga nekk koo xamante ne bi depuis boobu aussi constance bi ñu ngi koy nemmeeku à Diourbel liggéey bi mais dafay fondé si ban base par exemple Baye du ñu la gis souvent nga génne album mais li ngay génne ay single bëri na c'est-à-dire nga démarqué wu malgré que bëri na ay groupe yoo xamante ne bi ñu ngi nekk foofu Diourbel ci wàll di tëgg mais parfois nga démarqué génne dara def ko produit génne ko ci marché bi alors xel boobu kat moo la koy conseillé wala da nga bëgg a tëkkal tëggkat yi Diourbel. waaw bokk na ci nag parce que gis nga nit bu fekkee ne da nga ko raw da nga koy wan li nga ko rawee donc man maay premier artiste bi nga njëkk a tëggkatu sabar bi njëkk a génn Diourbel ñëw Dakar première tëggkatu sabar bi njëkk a génn Diourbel ñëw Dakar am fitu def single te loolu yow lépp ci sa kanam la donc maay première suma juumul tëggkatu sabar bi njëkk a jël anniversaire fekk grand yi di ko def ay tànn beer ci mbedd mi ma ne pourquoi war na mën a dem théâtre verdure def ko fa def entraîné kaay leen seetaan ma donc yëpp nag du ndamu ndax boo dee jëf te di ko wax day niroog ndamu boo dee wax te doo jëf wax ja day niil waaye ku yokkul daal yaa wàññi te man sama rêve moo doon yokk li ma nekk ba ku ñëw tey ci samay rakk dab si ma di nga xam ne man damay liggéey waaye coowuma musique da nga ko donn ku ne xam ne ni macha allah Alaaji Saliou Gningue mooy sa baay donc nga doon koo xamante ne bi du yow rek la am comme doom mais tey yow la ñuy gën a dégg par rapport ak au devant de la scène secret bi lan la daf la jox léegi ne la yow yaa ma war a wuutu ci li ma yoroon wala. non secret bi mooy que ne li paa bi doon def soo ñëwee yem ca rek. pour man yokkoo dara. man bi ma ñëwee fekk paa bi nekkoon tëggkatu sabar ma nekk tëggkatu sabar comme que ni ko mbëru làmb bi waxoon. moo jënd sama xaru ngénte ma ñëw au lieu que ma yem rek ci perki yi kese di ko def déedéet dama ñëw dugal ci clavier. dugal ci batterie. dugal ci kora yooyu yëpp ma dugal ko ci donc foofu xañ na pour man
bokk na ci tey lu yokk samay mbir ba fi ma egsi fi ginnaaw yàlla parce que tamit lépp moom yàlla mooy dogal daal. yàlla mooy dogal Xaadim. ay pitax sax bu nuy naaw am na buy jiitu. jiitu bi à travers ci sa famille mais à travers aussi région de Diourbel parce que ku jiitu am ay problème est-ce que yaa ngi ci am ay problème souvent ay gàllankoor ay soxore ay siisante. waaw non loolu mënul ñàkk ci àdduna loolu daanaka dañ ko tënk sax ci aar mais loolu ak àdduna ñoo yem àdduna gis nga soo melee su la ñëpp bëggee mooy que ne meloo nu neex say bokk. ok waaw su fekkee ñëpp daw nañ ànd ak yow meloo nu neex say bokk te man ba àddina di tukki dama bëgg a mel nu neex samay bokk. parce que liggéey ci laay nekk gëm sama bopp. tey dooma fekk mukk depuis ma nekk bàyyi sëriñ ak léegi dooma gis foo xamante ne bii da nga naan cam. donc kon soxorante bi dafay am waaye nag soxorante bi moom la ma waxoon rek sama waaje ba ma koy woy su la jantum nattu tiimee. da ngay ubbi néegu muñ dugg ci te xam ne yàllaay dogal. concurrence bi au niveau de Diourbel ñu ne Baye Serigne jiitu yeneen artistes yi topp sa ginnaaw ñu ne Baye dem na ba wax dëgg yàlla nekk star bu kenn dootul nattable xew yi bu mu tëggul da nga naan du neex. loolu ci diggante ñi nga xamante ne bi ñoom ngay concurrentiel diggante bi ndax rafet na ndax mu ngi ratax. dégguma de parce que man awma ko may concurrentiel foofu. ah bon waaw da nga bëgg wax ne yaay pay ko. non maay pay loolu la yàlla dogal. ci Diourbel. Bawol. gépp kenn sañul weddi loolu. donc ñiy concurrence kon ñoom ñooy. concurrence non ci seen biir la ñuy xeex ñoom waaye man séppi nañ ma teg nii xam nañ ne maay pay Bawol gépp te li ma gëm sax nag mooy dañ ko yemale Bawol rek mais Xaadim man kenn du man ci yii nii di wax nii. d'accord waaw kenn du man ci parce que xam nañ ko sax gis nga ñii fi nekk nii di palpalu. aar ku nekk ak li la ci dugal. d'accord waaw ñii dañ ci dugg pour buzz te buzz ak talent bokkul man talent moo nekk ci man buzz semaine rek lay fonctionner après ne Girif Faye wax naa la léegi ne la Bawol musique maa ngi ko créé 2006. te ñu ngi ci 2024. te ba tey man maa ëpp doole. dëgg la. loolu talent la du buzz. ñi fi nekk nii ku nekk ak li la dugal ci aar. ñii dañ ci dugg pour am buzz jouer am benn 3000 am gel après dem. ñii dañ ci dugg pour def ko liggéey fu mu noppee doon liggéey ñu bàyyi ko. man aar liggéey laa ko def. fu mu noppee doon liggéey keroog ma bàyyi ko. jàng naa arab jàng naa méccam téer man ko lool nu ma mënewul aar su ma ko bàyyee ngir aar daf koy jar su ko noppee jar ma bàyyi on ko ginnaaw. d'accord waaw. soo ne yaay pay dañ koy nangu parce que aussi ñu ne ci artistes yi Diourbel am nga ci lu kenn amul ñëpp jox la boppa ci wàllu waxuma la personnalité yi kilifa yi fa nekk mais aussi les grandes divas. sa digganteeg lawbe yi moom naatable wuñ ko mais aussi sa digganteeg ñi nga xamante ne bi yëpp ay kilifa lañu nekk Bawol wax dëgg yàlla jox na bopp Baye Serigne Gningue tey bu ñu demee ba toll ci nga way Wally Ballago Seck. way woowu naka la ko waaw parce que way wi moom way wu neex la te d'abord pour man laata muy neex nit. borom way wi la njëkk a neex. parce que way boobu dama ko yëg def ko. bi may woy Wally donc amoon na géer gu ma mën a woy mu teral ma am na géwél yu ma mën a woy ñu teral ma am na ñeeño yu ma mën a woy mu teral ma mais dama gis ne moom tamit xale la borom jom la te borom gëm-gëm la mais également ku mën a dimbale doomu aadama la ma def ko la preuve pour nga xam ne li may def lu nekk la ci man morceau boobu bi ma ko génnee def na 1 an ba teg ay mois maag Wally tegante wuñu bët. ah bon recevoiruma demuma buntu këram. parce que man awma jot gu may toogee ci buntu kër kenn di ko xaar muy nelaw. recevoiruma demuma këram. parce que xam naa ne lii dama ko yëg rek def ko. bu ñu yàlla waree gisal dinañu gisal. te meroo comme ni Thiat Seck non man du ma mer parce que xoolal dafa am loo xam ne ci man la nekk li am solo mooy naa ko yëg def ko. yàlla xam ko jeex na. la preuve. suñu yaay jaaga yaayu Wally ñu ngi koy ñaanal yàlla dolli yërmande ci moom. amiin waay. biñ ma annoncé na ma dafa génn àdduna. dama taal sama oto jugee Diourbel. boobu maire bi ñëwagul Sénégal. maag Seydina Alioune mi ngi koy seetaan. du weddi loolu ñoo bokk benn bool bu ñu añee.
bi ñu añee ba pare man maa njëkk armeelu Yoff maag matrin bi G cum yi ñoo ànd bi ñu ñëwee bokk naa ci ñi njëkk a dem ci kër gu mu jëm ñaanal ko doog a ñëw taxaw ci ginnaaw maag Wally nuyante wuñu ci dëj bi parce que boobu mi ngi xat te c'est pas important may xat-xat loo pour nuyu Wally li am solo mooy suñu waajur nelaw na ñëw naa jaale si ko jeex na yëf yi foofu la ne dëgg la morceau bi def naa ko 1 an maa ngi moom gisante wuñu dëgg la ma tëggaat morceau bi parce que morceau boobu dama ko njëkk a tëggaat ko donc bi ma ko tëggaatee ci la ñu am occasion gisante morceau boobu playback naa ko sax Gambie ci concert Wally te maag Wally gisante wuñu ma ciy profité di ci nuyu suma mag Papis Ndiaye bu Ramdaan muy nit ku baax jour boobu moom moo woo Njaga Euro man ma dem yéeg ci seen Wally mooy bi ma njëkkee yéeg ci seen Wally Gambie la Papis Ndiaye moom moo def loolu dëgg la bi ñu ñëwee fii morceau bi génn commencé di def ay affaire Wally ñi ngi gisantee man ak moom jour bi deuxième morceau bi génnee ma ànd ak Magay Seck ñëw këram koor ñu ñëw ci bunt bi ñu laaj ñu ne ndax da ngeen am rendez-vous ñu ne ko non mais maar la ñuy seet far ñu gestu yam ci moom muy ñëw suñu gisante noonu la demee mu ñëw ne ah mais mbaa yàggu leen fii ñu ne ko non ñun ñu ngi doogoo taxaw mu ne yëg si leen ca mbaaxam nga mu tasanteeg koor ñu ñëw toog benn taabul ñoo ndogondoo ñu jox ko son bi mu déglu ko ci ay casque ci changé nag mu réagir ku mat lim doon la woo Moustapha mu ñëw mun na ko wool ma Loraas ñu wool ko Loraas mun na ko dama bëgg morceau Baye Serigne bi nga clip ko suba coordonnel fecckat yeeg ñi ci war a dem yëpp ci jour bi Loraas ne ko loolu suba am na ku ma programme ndax li ma lay wax lundi la tombeel ci guddi mu ne ko suba am na ñu ma programme mu ne ko ndax mercredi mu ne ko waa si mercredi dina mën a nekk ci sensé Wally yëkkati 3 morceaux jazner bu zone bu mel nii dañ ko indil ci soxnaam su baax si soxna ay dara kenn du kooku parce que Wally ngi toog nii ñun ñëpp ñi ngi toogandoo téer bi indi ay yére mu ñëw teg ko ci kaw Wally manoon na wiiri dem yóbbu ko ci biir néegam mais da ko teg ci kaw Wally ndax ñun bi nit ñi di jàng ay këyit nit lañ jàng Wally yëkkati 3 morceaux na ma ne lii li ngay sol ci clip dina ci bokk yëkkati 400 000 francs ne ma paas ci nga dem jëli say bagage ñëw ci jour bi ma dem Jurbel jëli Sidi Mbuub mi may kër ak yëpp ñëw ñu tourné vidéo bi sama dërëm demu ci ñu ne déeta waaye mu ñëw Jurbel bi mu ñëwee Jurbel yéegal ma may jouer morceau may jouer paroles yi ma ko wax ci kaw wax ko ndax li ma ko wax Wally li ma ko wax woy neex na nii rek ay rajax mais man du ma wax samay wax di ko sànni li ma wax Wally kenn mësu ko wax ci àdduna ku la neex indil nga teg ñaari morceau yi dëgg la waaw parce que li ma ko wax moom foo ko xoolee ci jëmmam la nga koy gis mu yéegal ma te yow xam nga Jurbel niñ mel ci man dëgg la teral ma nag ci samay digg nawle kon morceau boobu vraiment li ma ci bëggoon yëpp am naa ko ci parce que Wally nag man bi may doon Baye Serigne xaw ma Wally mais nag boo ko fréquenté benn yoon kese di nga xam ne am na lu nekk ci yow lu nekkutoon ci yow ci loolu la weesu tabaski jot mu wala jox la xar waaw parce que loolu tabaski daaw gisante nañ comme ni ma ko waxee léegi vraiment mu yëkkati teraanga muy xar parce que loolu wax naa ko léegi Wally lu ñu bëri perte moom la fexe ba réussir ko mooy lan waaw parce que artiste dafay yaatal Wally amul tey ñun lu ñu koy defal lu muy gañe ñun ñooy gañe ci moom ñun ñi nga xamante ne bii bu ñu tey bu Jurbel séenee Baye Serigne ci kaw seen Wally mais kuy Jurbel waa da ngay kontaan soo séenee Dame Sène tey ci seen Wally ku nekk Thiès da ngay kontaan soo séenee tey benn Pape Coppet ci seen Wally parce que man ci catégorie googu laa nekkuma ci ñii de da ngay kontaan donc tey bi mu jëlee benn xar yëkkati ko teg ko samay loxo muy teraanga ku dëkk Jurbel ku nekk wala nga nekk Bawol kontaan nga ci loolu parce que ñëpp a yéene jëndal ma xar te xañ na ni ko Wally mane wuñ ko noonu kon su defee loolu Jurbel gépp la ko defal dëgg la teraangaam yàgg na ci man maa dul koo xamante ne bii damay lambari ci kanamu kenn
wala kër nit parce que sama jot sax dèjà mayu ma ko. dëgg la te moom it jotam mayu ko. waaye nekk ci xef yi nekk ci xol beeg gën. mu nekk lu am solo dama dellusiwaat ci concert bi rek daaw bi mu ñëwee Diourbel nga gis ni mu la siggilee sagal la ci sa kanam ay nawle mais dañu remarqué benn mbir bu fa am. waaw mooy Wally bi mu yéegee nga yéeg yow ne maam ñoom Diourbel daam seen yéeg ñu bëri nee nañ daam seen nga doon gaaruwaale vu que ngeen ñaar seen diggante neexul wala dafa amoon daal lu xew seen diggante ba Wally jëm leen réconcilier ci scène bi di jox daam seen xaalis pour mu jox la ko genre est-ce que loolu c'est vrai da ngeen amoon ay problème yow ak daam seen. non pourtant non parce que xam nga nit ñi showbiz moo xaw a doy waar rek ndax boo xoolee man taasu. pour nga mën a taasu dëgg da ngay pànk loo wax ñu moomale ko nit. parce que man dama ne ko Wally seetaan nga télé déglu nga rajo xanaa xamoo Diourbel fi mu toll man maa ko moom. te loolu daam bi ngay wax nangul na ma ko pour nag ñiy jeexi jaaxa parce que daam man maa ko njëkk a yéeg. après moom dafa ma fekk si scène bi Wally moom moo am habitude boobu tey bu ma fekkoon daam Thiès dafay jël xaalis jox daam ne ko baatireel Baye Serigne. parce que xam na ne tey man li may def ak li daam di def benn la te ñun ñaar ñëpp ci moom la ñuy naan xam nga loolu leer na mais daam kooku artiste yi Sénégal moo ci gën a nekk sama xarit. mosu leen am problème. non di la vérité mi ngi may seetaan jour concert boobu daam sama kër la dal. ok moom ak bàjjen. sama kër la ñu dal bi muy wàcc appuyage bi la ma woo ne ma maa ngi jëm si sa kër kon xam na ne maay borom Diourbel jooju ma wax. parce que daam mën na dem dali hôtel am na ay bokk Diourbel mais xam na ne man su ma duggee Thiès këram laay dal kon bu duggee Diourbel sama kër la war a dal sama kër la dal ñoo reerandoo ñoo àndandoo suñ ñaari oto yi moo jiitlante ba dugg ci biir stade bi donc loolu moom ñi koy xalaat nañ ko teg ne non daam sama xarit la. daam sa xarit la du ma ko may dara nag mais sama xarit la. alors leer na ba ku wax Baye Diourbel wax Bambey itam. da nga daan jóge Diourbel di tëgg Bambey ba léegi sax donc am nga fa ay dates yoo xamante ne bi yaa ngi koy programmé ñu ngi ces temps ci benn phénomène boo xam ne mu ngi fa la nekk muy Wally de Bambey tey mën nañ ne bokkul sax ci musique ñenn jàpp ne dafay yàq musique ñenn ñi ne dafay neexal donc yow personnellement naka nga ko gis parce que moom dégg naa ko ci benn interview mu ne Bambey moo xam moom la ñuy fay concert yi ñi mën a way sax moom la ñuy fay vraiment pour mu wayal waaw Wally de moom maa ngi koy suivre bu baax a baax parce que man maa ngi ko njëkk a découvrir jour bi Amadou Ba di ñëw Bawal fekk maa waroon tëgg affaire bi donc mu sol benn 3 morceaux léeg-léeg mu bàgg ñu romb ñu topp ko mu dëppaat ma laaj ñu kii ne mais kii xanaa ñu ne ma kii mooy Wally de Bambey man foofu laa ko njëkk gisee boobu sax vraiment ay woy ak yooyu boolewu ko ci. mais gis nañ ko ñu ngi koy suivre donc pour man day neexal rek affaire bi nit ñi bëgg nañ li muy def waaw mi ngi comédie mi ngi neex affaire yooyu noonu ñu ngi koy invité sax moom sur lendemain Korité parce que ñu ngi tëggee seen Gérard bu Bambey. xam naa su fekkee ne moom Bambey nañu may benn pokkutal rek pour ñu jouer fa incha allah sur lendemain Tabaski bu alors voilà ci date yooyu la ñuy ñëw donc sur lendemain bi yaa ngi Bambey et puis yaa ngi Diourbel ban jour aussi ci événement bi. waaw parce que lendemain Tabaski moom maa ngi joué xombal. sur lendemain Tabaski laay joué Bambey ci boîte bu ñuy wax Jeune Gérard. 3e jour bi maa ngi Diourbel. incha allahu rabbi ak waa Yego. tombé ak le 20 le 21 maa ngi Koupentoum muy vendredi le 22 encore maa ngi Diourbel le 23 maa ngi Diourbel. le 24 maa ngi Diourbel le 26 maa ngi Diourbel ak sama xarit yooyu nga tudd lëmbalu lawbe parce que mënu cee ñàkk. waaw maag lawbe yi. maag lawbe yi moom xam nga du jeex. waaw yow ak lawbe yi moom. mais loolu daal mooy li nga xamante ne bii ñu ngi ciy jox ñëpp rendez-vous. mais surtout nag soirée Bambey bi. moom dama ciy insister parce que fi ñu koy defee dafa neex te boo nee Bambey rek dafay nekk ci biir Bawal donc da ngay mën a am waa Diourbel Mbacké Touba. mais également Bambey séréer ndàngal ma Kaba xombal ñëpp nañu ñëw baal si ñu ñëw ñu bëgg. kañ la lendemain bi sur lendemain bi waaw mooy maanaam Tabaski ba ci ginnaaw su bëgg ci olof yi. d'accord waaw alors ak le 19. donc rendez-vous foofu mais Baye naka nga gisee musique sénégalaise showbiz bi. waaw musique nag ak li ñu xam parce que ñaari su ma juumul 2 versions la. waaw comme boo nee ma musique dafay tënku ci suñu ñoom Papa Youssou Ndour ñoom Waly ñoom nangam mais ñun li ñu maîtriser dëgg muy tëgg sabar ak taasu beeg yëf yi dama xamul ñaari ban nga ma ci laaj. Sidi Diop dem na seeti Waly Seck. naka nga ko gisee di waajal Zénith ñëw tàggu Waly Seck ñu def réconciliation moom mooy. rafetlu nañ ko lool mais nay dëgg ci moom rek. lu ñu rafetlu la
parce que lu dul jàmm ko gën te it ku la sut da nga koy woowee njool mi waaye nuy dëgg rek loolu moo am solo man daal bëgguma di wan nit ki lii fekk lii la ku la sut de ko woowee njool mi nga wax la bëgg wax ne waale ko sut quoi. non Wally moom Sénégal moo sut ginnaaw suñu papa yi fi nekk loolu réew mépp xam nañ ko ba yaa ngi jël position de. non mais dama ne même bu dul position Bamba xam nga dëgg du rombi nopp man rek damaa xajul sax ci ginnaaw ñu bëri waaw man rek xajuma ci ginnaaw ñu bëri. ah bon. d'accord ñu ngi noonu nay dëgg ci moom donc mooy conseil bi nga xamante ne bii moom la Baye Serigne di jox bu weesoo loolu itam Baye wax dëgg yàlla nga nekk nit boo xamante ne bii laajoon naa la ko gaa ci début bi. nit la koo xamante ne bii polémique bi dafay bëri souvent ci yow am Baye Serigne indil Baye Serigne donc ñi jàpp ni sa ay concurrent la ñooy nekk ci ginnaaw nga ne amoo concurrent Diourbel yow yaa fa teg tànk mais kon. war nga mën a nekk fédérateur boo xamante ne bii di nga jàppale jeune talent yi Bawol parce que jeune talent yi aussi dañuy jàmbat loolu ne amuñu ku leen jàppale léegi yow loolu ci yow la surtout autorité au niveau de Diourbel. waaw autorité yi moom loolu yàgg naa ko kaas parce que d'abord Diourbel lu bëri changé na léegi. xam nga yow bi ngay dem tey bàyyi woo foon association des jeunes griots. léegi nag loolu dafa am man maay président bi. donc loolu rek bu ma ko ci tënkee sax maanaam di amatee kenn kii waratuma. parce que tey ñoom ñëpp. man la ñuy déglu ñoom ñëpp dañu topp ci sama ginnaaw jiital ma te yàlla suñu borom tax. te tëggkat yëpp bokk nañ ci. ñëpp a ci bokk. très bien ñëpp a ci bokk te loolu donc amu ci kenn koo xamante ne bii. booy nga côté. ñëpp a ci bokk ñi njëkk ñeeg ñu mujj ñeeg ñi nekk ci digg bi ñëpp a ci bokk mais amuñu jàppale. loolu yàgg na Diourbel te wax naa ko depuis ma nekkee Baye Serigne xañ na yàggul. mais nag ndenkaane boo ci jëlee naagu juum waaw ñi fa jaaroo nag ñi fa nekk actuellement kum ci man di doon xamal ne lu man di doon ci nii rek lay mujj day ñëw après day romb su ñëwee nag def ci li nga ci war a def ba su rombee ñëpp xam ne def nga ci li nga ci war a def te nag culture dafa bokk ci dëkk. dëgg la kenn mënu ko ci génne. Diourbel nag ay jàmbaar a ngi fa. ñoo xamante ne bii bu dee tëgg sabar am na fa su dee musique am na fa bu dee théâtre am na fa ay artistes plein ñi nga fa mais amuñu ndimbal. waaw amuñu ku leen jàppale quoi. déedéet bala nga koo xamoon tey nga war a génn fii benn morceau wala nga waroon génn fii benn clip wala nanga. ok waaw ñun ñi ñu yaakaar sax na xañ na dara a ngi ci ñun sax teewul suñuy morceau day sorente parce que man ku mel ni man du ma bëgg a def lu dul qualité waaw. dëgg la du ma laal quantité fenn qualité rek laay bëgg a def. qualité rek ngay bëgg a def alors mi ngi noonu c'est un plaisir vraiment àndandoo ki nga xamante ne bii mooy Baye Serigne bu ma la doon laaj sa kàddu yu mujj lan nga bëgg a tàggatoo ci émission bi Baye lan lay doon. di am contentement bu baax. di nuyu àdduna comme ni ñu ko doore di ñaan yàlla àdduna Afrique ëpp ci jàmm su ko ci Afrique ëppalee yàlla na ko ci Sénégal ëppale. bu ko ci Sénégal ëppalee nag moom jàmm jooju yàlla na ko ci Diourbel ëppale di leen nuyuwaat bu baax a baax di nuyu suma frère Khadim Tall commerçant bu mag fii ci Aslem Baye Gaynde mais ñu yaroondoo Diourbel muy nit ku baax vraiment di nuyu sama xarit Serigne Saliou Bankoli moom itam di nit ku baax di nuyu Mass Touré vraiment muy jaaykatu or bu mag fii ci Tilleen di nit ku baax di nuyu suma xarit sama doomi ndey nga xam ne ñoo bokk ndey muy Mor Thiam géwél moom tamit di ko nuyu di nuyu waa Dakar yëpp di nuyu waa àdduna mais di la nuyu di wax ne su ma amee lenn lu may ñaax ci milieu bi ma nekk ñii nga xam ne ñoom ñooy ñu bees parce que man wax naa ko léegi nekkuma ci ñoom la ñu nekk te it ñoom nekkuñu ci li ma nekk mais mbir mi nañ ko def liggéey rek te bàyyi foye gi ñu koy foyee. musique bi ñuy foyee. sabar yi ñuy foyee yeneen ak yeneen ambiance dëgg la mais toujours ma wax ko ci samay vidéo dama ne ambiance bi ma indi ci biir aar bi xuran ndaateel ab jeeg du takk ay million am war a xew-xewam sañse lu rafet. génn si toog nga naan ko xuran ndaateel da nga koy wax lu mën a dégg nañ wuti xam-xam. ambiance kese du aar li may wax nag waxuma ko ngir sama bopp ndax man nekkuma ca waaye dama leen di dimbale parce que kenn du ne xuran ndaateel ban may la million. te yëf yi tamit damaa foog ne mag suy naan ndox mu tàng suukar saa tax
nanu jàng lu ñu wax Xaadim yaramam daw mu mën a fipp may ñu téeméeri junni may ñu million ñu am kër tabax ko dawal ci ay oto mais affaire bi tollut ci yii nu nekk bu artiste toogee tey ci fauteuil yu mel nii bu subaa nga wuti ko am fauteuil yu mel nii sinab sa bopp di ko wan ne ko am naa ko te amoo ko fii Sénégal la ñun xamante nañu bu subaa nga laal bii oto bu ginnaaw subaa nga laal bii oto kalay sinab naa ne mais sa waay tey bu banaa la laal de bu subaa ne sa waay bu noir la laal de te amoo sant pëna sax amoo ko yooyu yëpp ay nax sa bopp la nañu liggéey te bàyyi coow li ñu nekk du dara pour man tey nag bu sa paaka ñëwee da ngay dagg su oomee nga toog li ñuy def neex na xale yi mais nañ ko exploité comme neex na xale yi te ñu ngi koy def nañuy fayu xaalis bu weex tàll di wax lu leer nañ pour mën a investir ëllëg ki si biir su ne amoon na fi daana am nga xam ne li nga doon def lii nga ci am. dañuy wante seen bopp nga bëgg a wax. waaw non bëri na ci parce que xanaa xamoo wax naa léegi ne la ku la suddee ko woy njool mi. ku la fay 20 000 nga tëgg. ku la fay 20 000 nga tëgg dama ne bu prix yi yemoon ñu bëri dootuñu tëgg. te wax naa léegi ne la ku la suddee ko woy njool mi xam nga tey showbiz art ñu bëri lan moo leen tardel soo amee nangam yow Xaadim ma ne dinaa ko am te yow li nga man mënuma ko donc yow bu fekkee ne tey da ngaa am 100 000 man a maye 50 000 dese 50 000. te man awuma wërsëgu 100 000 wërsëgu 50 000 kese laa am su ma ko mayee lan laay dese. wala indi tardement. li ma bëgg a wax foofu tey yàlla tënk na ay ndaanaan yoo xam ne nii jesner dañ leen koy jox. montre dañ leen koy jox. verre dañ leen koy jox. denc nañ jéer goo xam ne bu problème amoon léegi suñ ko wooyee mu jox leen 40 junni. yow amagoo géer gu la mën a may junni nga jël benn programme 100 000 francs dem jënd 4 mètres jesner 44 000 jox téer bi mu ñawal la ci. nga jënd dàll dem jouer ji woyaan wi ngay séddale ñi doon tëgg kañ ngay desal looy denc bay xuloog maçon liggéey la. yaa ngi conseillé de yaa ngi yedd booy. donc ci laa dëkk ak ñoom mais dañoo fitirlu parce que li ñu gëm mooy diw sol na lii dinaa ko sol diw am na lii dinaa ko am diw def na lii dinaa ko dem te yàlla jëmaliwul loolu ñëpp a bëgg a mat kilo mais lii bar mënta ñàkk. man nga civiliser sol lu rafet te du seer. man damaa teel a mën a ñaw dama daan jënd benn waax wala ma jënd benn xartum ñaw ko ba mu rafet ma sol ko boo jëlee sa benn seen gàcc ko sangu ba set sol saw carax man ngaa wax ak ku ne. loolu nga mën a am parce que boobu mënuma am géer gu ma may jesner bokkut ak tey jii nga xam ne nii ña nekk bitim réew dañ may yónnee jesner ña nekk Jurbel di ma ko jox na nekk Mbàkke di ma ko jox dàll yi di fekkante leneen di fekkante te doo ci jënd dara yow mi amul ku la ko may boo bëggee yow lu ma def nga def ko te yow man dañ ma koy may yow nga koy jëndi kañ lay sorti booy dañ lay topp quoi. ñi ngi topp ku sonnut. te Baye Zale dafa waxoon ne. bi ñu nekk ci Sidi Diop dafa waxoon ne da doon topp Wally Seck mais Wally boo koy topp kaso nga jëm. foofu laay waxee tey gis nga nit àdduna moom mooy doxe noonu. lii day am kii toll fii kii toll fii kii toll fii kii toll fii àdduna noonu la demee nit ki nag pour man def li nga man wax li nga man soo tëddee nelaw fi nga toll boo ko bëggee di paaseel sa bopp rek mooy que ne yaa ngi sonn. priorité nit kuy dund du sax artiste priorité nit kuy dund mooy loo tollool nga def loolu nga liggéey pour teral sa ndey liggéey pour teral sa baay liggéey pour am kër liggéey pour dawal ci oto yi kuy dund da ngay def yëf kuy dund mais nag bu ko sàcc bu ko fente bu ko forcé. foofu laay jeexal ak yow bu ñu nee liggéeyu ndey añub doom te ku raw say maas amaana sa yaay ko liggéey. sa digganteeg sa yaay lan la bàyyi. sama xarit la. parce que dund nañoo moom yu war a tax ñu dégg daal yi xam nga baax na rek te jekk ci rek nga am waajuru jigéen. xam ne sama waajuru jigéen wi kat bi ko yàlla boolee ak sama baay donte que ñi mu dal. boonuñu ndax Sénégal neexut a waxee. waaye sama waajuru jigéen amul kenn ku ma bokkalul man ndey ak baay. ndeysaan. mësuta wan sama ginnaaw tamit sama baay ci fay wala leneen lu gën a foor fay. ndeysaan. fa nu ko yóbbu woon rek fa la nu juddoo fa lañ ko fekk fa la nu juddoo ba fii nuy ñëwee ci Ndakaaru di waxtaan ak yéen fa lañ ko bàyyi mu toog di nu ñaanal. loolu nag sant yàlla mënu ko paase. kon loolu lañu koy njëkk a sante moom mi nga xam ne mooy suñu yaay te it waajur yépp neex nañu waaye benn du ci yaay
fu sa bët xongee boo ko gisee mu dalal la mu wax ak yow waajur wu neex a wu neex a ndamoo la itam parce que sama yaay Xaadim nit la koo xam ne loo ko jox doy na ko te yow yaay xool ba xam ne kii moo la jur war nga ko jox mais du ne benn doom jox ma nangam loolu lu ma njëkk a sant yàlla la ci moom doomi géwél la it xam naa ne kii doomi géwél la ci ndey ak ci baay ba ci ay mamaatam mais doo dox fenn ci njaareem ñu ne la yaay bàyyi sëriñ mooy pandang ngi ñii mooy taxawaalu ci ay xew ak def yeneen donc kon vraiment ñi ngi lay sant bu baax a baax mère di la kontaane di ñaan yàlla mu defal la jàmm nga fekk lépp kon bañ la séddaleel dara sa ginnaaw également tamit di ñaanal suma papa parce que nag lii tey ñu toog fii di wax caméra yi tiim ñu ak leneen lépp moom la ndax nag moom moo ñu ci jur moo ñu ci yar moom la ñu donn te nag lu jinax jur mu gas kon vraiment ñi ngi lay sant bu baax Alaaji Saliou Gningue yàlla defal la jàmm di sant bu baax sama frères yi ak waa Bawol musique yëpp ku ci nekk maa ngi lay sant di la gërëm waaye daal nan bàyyi coow li ca liggéey Baye dama lay baax opportunité nga joxe sa numéro téléphone ñi nga xamante ne bii dañu lay bëgg souvent contacter ci seen xew yi surtout au niveau de Diourbel wala li ko wër àdduna ak li ko wër waaw donc 77 la numéro ménagère bi 77 564 07 13 d'accord 77 564 07 13 mooy numéro ménagère bi Amdi Moustapha Bey la tudd Amdi Bey Amdi Bey nekkoon na ménagère Bawol Black Diamonds loolu yàgg na vraiment muy suñu grand bu baax tamit ginnaaw bi Pape Bey tegee lenge yi moom la ko jox depuis boobu ba léegi mu koy doxal mais di sama mag di duma jàppale lool muy profité di ko nuyu tey ma nga ca Binjoona foofu lay tabaskee di nuyu tamit sama chauffeur bi ma àndal di sama xarit di sama doomi ndey muy Mamor Dieng ñu gën ko xam ci Mamor Mbaax vraiment kontaan naa bu baax a baax merci beaucoup Baye Serigne Gningue alors ñu ngi lay gërëm bu baax ba kenn toon di Feeling Dakar gërëm nañu leen donc ki ñu nekkaloon tey entretien spécial bi mooy Baye Serigne ji la golden boy de la musique sénégalaise foofu ci Diourbel donc amoon nañu mbégte séq ak moom jotaay bi le Mounass moo nekkoon ci cadrage del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar Feeling Dakar notre plateforme d'information